balaa loolu sëñ Modou ñu def benn ñamali waxoon nañ ci tey fële ca ndénkaane xëy na dañ koy tënkaat rek duñ ko yaatalaat lool ndax waxtu wi mi ngi dem mooy di am tiis ak mettitu xol lool ci affiche bi ngeen di seen Seneweb publié na article bi journal yu bari yeewoon nañ ko tey muy kii ngeen gis mu nekk ci moto bi di Babacar Diagne nga xam ne làmb ji amoon démb fële ca Pikine gannaaw bi mu tasee ci motoom la war gis ngeen noonu titre bi gannaaw combat bi amoon diggante Ama Baldé ak Franc Babacar Diagne ci la nekkee victime agression bëgg a jël motoom mu bañ xaw ma jëmmar loola ak xaw ma lu mën ci doon ci noonu la ñàkkee ba kanam dégg naa journal bu bind tey ne mool lañ ko dóor wallahu alam yàllaa xam niñ ko reyee waaye daal gannaaw làmb jooju ci la ñàkkee ba kanam la ma waxoon suba nag laay dellusiwaat mooy premier responsable fii mu toll nii ci làmb ji mooy nguur gu bees gi ñëw président Diomaye mi nekk président de la république bakkanu Babacar Diagne mi ëllëg yàlla borom bi tabaaraka wa taala dana ko taxawal ci kanamam laaj ko diine noonu lay jàngatee responsabilité dafa am kenn ci ñu wuute yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee ci 16e dane fii ma toog ba ca Irak bu fi amee benn jur gu doon jéggi pont tarxiis ca wala tànkam damm wala yu mel noonu nee na ëllëg yowmal xiyaamati man yàlla dana ma laaj loolu ndax man maa nekk tey xalifa jullit ñi loolu la responsabilité toll président Diomaye dossier bii dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla en tant que président de la république bu ne woon askanam danaa leen sàmmal seen alal sàmmal leen seen bakkan bu rot ci nguuram ci anam yu mel nii sunu borom dana ko taxawal laaj ko lan moo tax ma ne dana ko taxawal laaj ko ci anam yu mel nii mooy làmb ji CNG moo koy organiser CNG état moo ko jox autorisation pour muy organiser làmb bu neexoon léegi état tey CNG mu tas ko làmb ji ñu arrêté ko kon làmb ji bu fekkee day am bu doon ne sax day am ci jàmm ci dal yàgg amee noonu amul benn agression amul benn yu yee xew léegi ñu ne boobaa daraam mën na am boo xam ne fu nekk lay am mais làmb ji dafa jël beneen tournure mook nawetaan yi mooy yëfu banditisme moo ci nekk léegi banditisme làmb joo xam ne bu tasee ay ndaw ñu yaradiku yu asaru ñooy def benn gang topp mbedd yi di dox ku ñu romb nga yor téléphone jigéen ju gàddu saagam ñu dal ci sa kaw nangu sa téléphone gàddu sa jël sa saag yóbbu ba ci démb moto ay moto jàmbur la ñuy ciblé xoolal vidéo bi ñuy wane gis naa ko ci réseaux sociaux yi jërëjëf Modou ci wane bi vidéo bi lii gannaaw bu làmb ji tasee la ay këru jàmbur ñoo xam ne nii dañoo liggéey xamoo ku nekk la mu daj am na koo xam ne këram laataa mu koy am kawaru bakkanam xaw na dagg ngir coono mu tabax këram xëy na këram moo nekk entreprise am sax bi muy suturloo mën naa am ku feebar la tëdd kër ga mu koy luye location kër ga ci lay fajoo ci lay dimbalee ay njabootam xamoo nu mu amee kër gi mën na nekk ku nekkoon bitim réew di liggéey ci période yi ñu nekk rawatina muy période sedd métti lool ci mbokk moodu yeeg faatu yi nekk bitim réew nga xam ne dollar beeg euro beeg yeneen yi balaa ñu cee jot coono bu nekk danañ ko daj xëy na kooku la toog rek ñu ne ko làmbu tas na sa verre ya neewoon sa kër yëpp toj nañ ko mais lii dafa ëpp làmb ji njëriñ amu ko ci Sénégal mbër mi dong nga ciy gis boppam entourage am promoteur bi jeex na sénégalais yi lu dul fitna léegi dunduñ ko ci mais ba mu nekkee divertissement yem ci sax mu nekkoon divertissement musiba la woon rawatina léegi nag bi mu demee ba jël beneen tournure mooy léegi làmb ji fu mu tasee Pikine ak feneen fu dul Pikine fu ñuy bëree ndaw ñi centaine la ñuy tegaloo romb mbedd yi di daw di yuuxu ku ñu romb nga yor dara ñu nangu ko dem ba ci Babacar Diagne mi xoolal ndaw lu toll ci digg dooleem nekk yaakaaru ay mbokkam amoon na soxnaam amu ko yàllaa xam mais ku amul soxna yi am nga ay waajur am nga ay frère am nga ay sœur am nga ñoo xam ne nii lu mu néew la nga doon for ci nga leen di jàppale xëy tàggoo liggéeyi gontu di ñibbi si ñu ne leen seen mbokk ma rey nañ ko ci lan làmb mais lii war na tax deewu Babacar Diagne ji war na tax président de la république génnee décret buy interdire làmb ba keroog ñu koy mën a jagal wala buñ ko interdirul ministre intérieur na jël responsabilité moom premier ministre ak président de la république ñu jël sécurité bu doy ñu koy yóbbu ci période làmb ji mais askanu Ndakaaru sonn nañu dee nañu tàyyi nañu ci làmb ji bu jeexee fitna bi ñuy dund tey buñ ne làmb am na fooy génne ñu ne la attention
ndax làmb dafa am tey te insécurité la bu làmb ji tasee ba léegi ki doon nekk sax ci liggéeyam di businessam dimanche jooju noonu day préférer midi mu tëj ay magasin wala ay bërëbu liggéeykaayam dem ñibbi këram toog ndax lan làmb ji bu tasee mën nañ ko yàqal alalam. lii premier responsable bi président de la république la ak gouvernement bépp seen responsabilité mi ngi ci lii nii mi ngi ci lii. Sénégal am na ay takkadeer yu doy ci Sénégal policier yaa ngi fi ne xuus gendarmerie yaa ngi fi ne xuus ba ci armée bi mi ngi fi benn stade bu ñuy bëree taw leen pour ñu sécuriser ko pour nit ñi nekk ci jàmm jag point yi nekk ci stade bi li ko wër yëpp rond point ya fa nekk bu doon fu nekk teg nañ fa ñett camion semi lamb ji bu tasee ñu topp ndaw ñi kenn duñu am fitna yaa ngi nekk di agressé ndax jàng nañ ko duñ leen ko wax ci ñoom lañ ko déggee lii tax def katu ñaawteef du am fit mooy nga disperser ko tas ko boo leen tasee rek amatuñu fit mais buñ dajaloo nekk centaine mais dañuy mayante courage ak fit ku nekk ci ñoom loolu tax ñuy ñemee def lu ñu def li tubaab yi di làkk naan tubaab bu muus mi génnee janax yi di fecc loolu la bu muus génnee janax yi di fecc bu fekkee ne xam nañ ne gisuñu benn policier bu làmb ji amee nangami auto policier la ñuy jël taxawal ko ci buntu stade bi luñ ci man maa ngi gis ci image yu ñu wate auto policier yoo xam ne daanaka toq lañu ca biir ndaw ña ñu nga def benn gang di yuuxu yor seeni xeer di sànni policiers yi mais duñ ci rey seen bopp dañuy toog di leen seetaan ndax amuñu effectif bu doy pour war leen a baari seen route wax naa ak benn kilifa gu nekk ci benn police fee ci banlieue ba ci nawetaan bu jeex fan yee ci ginnaaw ñaari élément lañ ci damm benn commandant la xam naa ko sama wëllëre la ñaari élément lañ ci damm léegi loolu noonu la après dañ koy bàyyi mu continuer nawetaani bu jeexee ñuy yàq alalu nit ñi di xaañ di sonal nit ñëpp imagineel ñi dëkk côté stade Amadou Barry fitna bi ñuy dund bu nawetaan tase ay mag ñoo xam ne nii ñu nekk ci seen yooyu sànni ay grenade lan la mën a jur ci musiba man dëkk naa côté stade Amadou Barry ay at te fi ma dëkk ak stade bi mën nga ne daanaka xaw na jege 2 kilomètres mais bu nawetaan bi tasaan ci biir kër ga ngay toog xeetu grenade yi di la xeeñ lii mat na ay 2015 laa jógee foofu toxu lii mat na kon ñaata at fukki at ak nangam yoo xam ne man maa ngi fàttaliku ne loolu mi ngi am te ba léegi mi ngi répété wu mais faible googu état yële faible woon ñii ma ne la bu leen ko fi jur bu mu fi faible bu leen faible ci yu mel nii jël leen seeni responsabilité ci làmb ji ak ci nawetaan yi jël leen ko su ngeen ko mënta tas jël leen seen responsabilité seen conscience na tranquille xam ne alalu askan wii di yàqu yéen la ko yàlla laaj ëllëg yomal xiyam ndax yéen ne da ngeen sàmmal nit ñi seen i bien président moo ko waat fële ca jam ñaajo yaa ko waat li nga waat noonu léegi après ana lan nga ci taxawee ci làmb ji ak li nga xam ne mooy nawetaan yi Sénégalais yëpp ñoo war a wax ci lii nii ñëpp dénoncé ko pour mu dakk ku farak nguur géeg ku farut ak ñoo ci yem ndax dafa ëpp lu ëpp tuuru bakkan bu rot du caaxaan tey bu ñëwoon doomu président Diomaye la ñu faat wala doomu premier ministre ba léegi dëkk bi mi ngi yëngatu mais bakkanu doomu président Diomaye wala bakkanu doomu premier ministre wala bakkanu ministre intérieur gënu la fort doomam gënu la fort bakkanu Babacar Diagne bi sénégalais la ñuy sénégalais loolu nañ ko bàyyi xel kii tey ay mbokkam ñi ngi dund fitna bu rëy ci naqar ak métit ak tiis ci lii ñu def seen doom ji ci lan la jugee làmb léegi après ana mbër ya ku ci nekk fay nañu say millions nga dem di ko nooseeg sa njaboot léegi doomu jàmbur yi ñoom ñoo ciy loro nit ñi ñoom ñoo ciy loro mais ba kañ su ma doon état bu làmb ji tasee ñu yàq ay këru jàmbur mbër ya laay dem lañ leen fayoon yëpp ma nangu ko defaree ko kër yi kuñ ci nangu sa moto mën la kaay ñu recensé ko mbër ya lépp lu ñu leen fayoon ma nangu ko def ko ci promoteur ba organiser ma teg ko ay daan pour loolu état dafa am acte yu mu war a teg làmb ji d'accord da ngeen ne ay ndaw ñoo ci nekk ay junni licence ngeen joxe léegi mënuma ko tere léegi na waaye promoteur buy defati làmb danaa signé ak yow lu leer képp ku ñu agressé gannaaw làmb ji yow sa kaw laa jëm si loolu tamit solution la bañ nekk ci jàmm tey mënuñ ku ñu nangu sa moto nga perte ku lay fay démb maa ngi gis ñoo xam ne ci fitna lañ nekk ay xeer lañ leen di joor mel ne dañoo nekk ci ay marche Sénégal li ñu yàqale ci at yi weesu doy na sëkk ci tabax lañ war a toll pas ñu nekk di yàqaat bëri na koo xam ne motoom bi ñu ko yàqal xamoo ne moom moo nekkoon entreprise am ci la doon suturloo moom njabootam léegi làmb ju tas léegi am nga benn maanaam daal li ñu naan député yi am nañ immunité parlementaire xaw ma léegi daal làmb ji bu tasee ndaw ñi am nañ immunité parlementaire wala immunité làmbul xaw ma lit noo ko mënti tuddee ba lu leen neex ñu def ana état rawatina muy amee ci biir capital Ndakaaru
foo dox gis police gis gendarmerie gis nangam mais lii dafa ëpp lii di xew nii dafa ëpp ci làmb ji dafa ëpp ci nawetaan yi état na jël ay responsabilités am na ngeen dem ak seen conscience lii c'est trop président Diomaye bu doon ñëw fële ca stade ba ndaw ñi du ñemee def lu mel nii ndax sécurité bu mu war danañ ko def pour mu dem fa c'est normal jaadoo na ndax mooy président de la république jiite Sénégalais yëpp sécurité am lu mu nekk lu mu jar war nañ ko ci def mais président Diomaye bakkanam ni mu nekkee sénégalais bu jiite ñëpp njaboot gi ñu jiite tamit boromi bakkan la ñu ñoom tamit ni mu amee droit dund la njabootam tamit amee droit dund kon waroo nekk sécurité ma sàmba wala sécurité ma demb lii nag tegoon naa ne duñ tollate ci jamono yi ñu koy jooytu tegoon nañu lii saafaraw na ndax lii jooytu naa ko ay année ci làmb ji nii la mos di mel ak nawetaan yi heure bu jeexee nit ñi nekk ci fitna ñan ñooy bénéficié wu ci làmb ji ñan ñoo ciy bénéficié wu économie bu daanu rek lay jur économie bu daanu nangami junne ci ay mbër yoo xam ne nii ña cay bëre ci at mi matul ñaar téeméer bu may rappelé wu ay 2012 lañ doon wax naan ñi ngi ci ay 7000 licences léegi 2024 ñaata licence la année bi ñen ñoo ciy bëre te ñu ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne da nga am combat dem ci salle yi di fay chaque jour 500 wala 1000 francs pour entraîner loolu ñu gëstu wàllu économie nañ xool ndax mbër yi lu ñuy fere ñoom ci seen bopp seen wàccaay gàllaaj ya ñuy def ak xërëm yu bon yooyu lañ koy def ndax ñu ngi koy gagné après ci ngay comprendre ne làmb ji tous apporté lu ko ndaw ñi apporté lu ko société bi lu dul fitna dañuy jural bu làmb ji jeexee atelier menuisier boo dem mécanique boo dem bureau boo dem ci la ñuy nekk di commentaire man ñett at ci ginnaaw dama ne alhamdulillahi rabbil alamin wala ñaari at ndax gis naa ne ndaw ñi léegi ñi ngi suur làmb ji ndekete yoo meru politique buñ meroon ak bëgg a xeex nguur gu daanu rek foofu lañ tolloon waaye ba léegi am na ñoo xam ne seen xol ya làmb jógu ci woon biñ demee ba nguur gi ñëwaat espoir di judd ñu naan tabax réew bi ma gisaat làmb ji tàmbaliwaat ndaw ñi dawaat utali ko ma ne mais man gisatuma lu ma xam tegoon naa làmb nekk na doom ju nu gas ba mu xóot ñu suul ko waaye mi ngi nii tey làmb ji rey nañ ci nit yàq nañ ci alal lan moo nekkaat débat bi mooy ban mbër lañ wala boole ki daane diw lañ ko war a booleel yeewoon na diw mais mbokk kañ rey dañoo tal mbër mi daane kuñ ko war a booleel seen doom ju ñuy suul yi di ko jooy la ñu tal nañu valoriser bakkan dafa fort mais bakkan yu dem ba nar a toll ne xottu gerte pour lan loolu ngeen baal nu boo koy wax sa xol du neex dama junniy sénégalais ba ci millions sénégalais ñoo ci am même naqar bi mais ku ñu koy fajal état la président Diomaye jëlal say responsabilité ci làmb ji yow laay lancer message direct en tant que président de la république yaay gardien de la constitution pouvoir yëpp yow lañ ko jox tey soo bëggoon làmb ji tey mu dakk pourquoi nawetaan yi bu yenn amee ñu ne sax aj nañ nawetaan yi ba benn jëmi jamono aj nañ équipe bi ndax ñoo defoon violence mais làmb ji léegi kañ lañ koy aj dañoo waroon a jaare ci bii ñu aj làmb ji 2 ans 3 ans ba defaraat làmb ji secteur am ba noppi soog di ko xoolaat ba xam waaye lii mënul continuer te gis nga am na ci loo xam ne désordre après lay jur su fekkee làmb ji dafa nar a continuer ni bu tasee ñuy agressé nit ñi dañuy uti seen fetal ku leen nar a yàqal seen magasin ñu tiire la ko te loolu musiba la am na ñoo xam ne sëñ bi seen magasin bañ am la ñu daj ba am ko boo ñëwee nar ko jël ci nag bu ñuy yor fetal tiire la ko lii man maa la ko wax léegi loolu après kan mooy doon responsable ba tey état la ndax ñoo la war a fajal dañuy jël ay milliards di ko fay ay nit pour sécurité police yi ñu am policiers yi gendarmerie yi amuñ leen lu dul ñu sàmmal nit ñi seen alal ak seen bakkan mais buñ ko defatul ndax jarati na ko am nañu yàlla dolli sutura waaw loolu lañ doon ubbee mu nekk ñamale gi ñu dugg ci suñu waxtaan ñu ngi jéggalu bu baax ci ton bi mais mënul ñàkk ku socc sa xët ne Ibnu Durayd di wax su ko defee kon ñu ngi ñëw ci ni ñuy waxtaanee muy mashru'iyatul ijtimaa'i li dhikrillahi wal jahri bihi wal hathi alayhi xam ngeen ne ñu ngi waajal daje bi ñuy amal fële ca stade Amadou Barry di bisu ñaan ngir réew mi kilifa gi ko santaane woon muy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin loolu bokkoon na ci lim joxe woon ne ndigal mooy bu ñuy jublu
xadara bi ñu def ay dog yu bari dog yi fi mu toll nii ñi ci nekk ñi ngi ci ay